damay gàttal rek aw meloom moom sëñ Touba moomu ngir lu dolli kook sopp sëriñ Touba ku sell la woon ñi koy misaal ak dundam ñëpp dañuy maase wax ne xar kanam bu talli bu rafet la amoon kàddu gu neex la amoon jikko yu rafet la amee woon ak kàddoom daw kawe dawul wax ju xumb ba ëpp waaye bu ma saa di wax kenn du bëgg a nopp kenn du bëgg mu noppi njoolewut njoolaay bu ñuy wax waaye gàttutit gàttaay bu ñuy wax digg bi nit la waaye yaram wu tuuti la amee woon ndax ak lekkam bari wutoon te waxtu woo ko mësa gisee bëñ ya ngay njëkk gis mais dafa mat dara muuñ waxtu wu ne ak bég yére yu yaatu la daa sol yoo xam ni loxoy mbubb yi day yaatu te weex boole ci te ñagas yére mi xet gu neex nag la daa xeeñ fu mu toll wax nañ ne daawut julli te tuuroowut biteelu misk dafa bëggoon xet gu neex nit ki nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xetam dafa neexoon xetu ñaqam dañoo wax ne moo gën a neex atyabu min riixil misk moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax Sëñ Tuubaa waxtu ne dara wut ay biteeli misk di ko sotti ko bu daa dox dox bu gaaw dara dox kenn mësta mën a masa ànd ak moom di dox soo ànd ak moom loo gaaw gaaw mu jiitu la rawatina nag buñ noddee moom day mel ne ku tëlatu dara yittem jëpp mooy dem ci jàkka ji te kum àndal moo lay raw day mel ne kuy daw te du ko ci jublu gaawaay la daa doon dox bi gaawaay la daa gaaw lool waaye nag day ànd ko wegu mooy du gaawaay koo xam ne day mel ne daw ba ñàkkal ko ak wegu ak dal déedéet gaawaay dadaa gaaw lool dox bi te teewul dadaa ànd ko wegu ab jataay itam jataayam it jataay bu sell la woon bu ma saa di toog li ci ëpp day toog jublu penku loolu da bokkoon ci yim jaayante woon nga xam ne mësta toog jublu fu may penku dadaa wax sax ne ab jataayam seytaane du ko fekke daana wax ni képp ku ñëw sama jataay itam seytaane si ànd ak yow boo jubee jataay bi rek la lay bàyyi du ñemee agsi ci jataay bi soo fi jógee nag li nga fi jëlee boo ko sàmmee seytaane soosu dootu la topp waaye soo ko sàmmul bu ëllëgee seytaane ñëw ci yow lu mu daa def nag dooleel la ko daa defee naari gànnaar yi koy misaal dañuy wax ne ida kabbara an quwwa lu mu daa def da ko daa defee doole bu ma saa wax allahu akbar ci jàkka ji ñëpp kuy dégg jàkka jëpp bu ma saa taxaw ci moom daana woote xam ngeen ci njaareem nit ñi di dem mu leen di dénk waaye bu ma saa di wax booba ay rajo amagutoon comme nii waaye lim daa wax ñëpp kuy dégg ca kaw la daa wax bu ma saa di dénkaane lay def loolu wax ji ma waxoon ne ay waxam day suufe loolu mooy buy waxtaan ay waxam it li cëpp da ko daa baamu ay yoon waaye dawatu waxi larax loolu wax ju amul njariñ léppam lu am njariñ lay doon waxam li ci ëppoon digle la ak tere li mi daa wax it lu ci bari da leen di laaj ndax xam ngeen nangam buñ ne ko xamuñu ko mu doog a leeral wax jooju ci misaal mel na ne mas net li boobu ñuy net li mas naa laaj ndax xàmmee ngeen rafet njort ndax xam ngeen lan mooy rafet njort ak topp njort mel na ne ñi ko fekkoon ne ko boñ ci baaxee ñu jël mooy leen rafet njortu mooy li yàlla lay digle nga di ci jéem sa kem kattan lim tere nga di ko moytu sa kem kattan lu mu diggee na nga yaakaar ci ne loolu mooy rafet njort topp njort nag mooy li yàlla lay digle doo ci jéem dara li yàlla lay tere doo ci moytu dara te lu mu digg ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey lu mel noonu la daa waxee ak mag ñi lu bare bari ay dàllam dalli karbat la daa sol ci waxtu nawet dalli yeneen dàll la daa sol ci waxtu lu dul nawet kon waxtu wu ne ak dàll yam da sol ku mënoon a war fas la te ay waxam da daa muuñ boole ko maanaam dawut ree xàq tay comme ni ko ñenn ñi defee lépp ci ak reetaanam muuñ lay doon
kooku mooy Sëñ Tuubaa buñ ko toppoon dara gudd